ni moom lañ def si dëkk bi yu bëree bëri dëgg la yéen ñi nga xam ne nag ba ngeen gis lu doy waar tey jii nii ci émission bi topp leen émission bi ba mu jeex macha allah dernier réglage yi lañ koy wanale beneen billahi lazi laa ilaha illa huwa ci dernier réglage yi la lamb ji di jeexee allahu akbar Cheikh Abdou ñàkk na xaritam wóllëreem Jimi Mbaye jërë ngeen jëf mbokku international Vox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñuy topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun jëmm ji mooy jëmm ju doy waar joo xamante ni moo fi waxoon révélation yu doy waar yooyu ni lii di 2025 bi dina ubbeekoo ak ay tàkk-tàkk ñu dox ñeenti fan gis Europe di tàkk waaye jëmm ji moo ne woon ci 2025 bi dina bari ay accident waaye tamit dina bari ay célébrité yu bari yu faatu wala réem ba tey lañu ñu ko daal di tàggee muy Jimi Mbaye di xaritam ku ne xam ne ni ku ni Jimi Mbaye wax Serigne Abdou mu Serigne Saliou jëmm ji muy doon jëmm ju doy waar gis ngeen sarax yooyu nga xamante ne moom la def tey muy sarax yu doy waar waaye neen Mouhamed man ka naa mu ne ma kaay ma wax la ci diggante Ama Baldé ak Franc kii daan dama lay jox tur kii daan ak na ma koy daanee waaye xale booba nga xamante ne moom moo faatu ca université ba naa la wax gan naqar moo ko rey ba tax mu faatu ndax ñu bari ñu ngi lam-laamee naan ban feebar la boon Serigne Abdou mu Serigne Saliou maa ngi leen nuyu te di la siyaara aouzu billahi min ashaytaani rajimi bismillahi arrahmani arrahimi qaalu subhanaka laa ilma lana illa ma xallamtana innaka anta alxalimul hakim Mohamed noo ngi lay fay te di la ndokkeel te di nuyu waa Sénégal fu waaye mën di nekk fekk nañ la fa ak suñ ñaari loxo di la warmaal te di la nuyu bu sell di la nuyu tamit nuyoob jullit bisimilah Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou dama lay daal di jaale sa xarit booba su wëllër bi di Jimi Mbaye génn àdduna doonoon guitariste Youssou Ndour waaye balaa may ñëw ci loolu am na ay sarax yu doy waar ñuy gis nga koy def te sarax yooyu ay saraxu saltige la waaye sëriñ bi naqar ga ñu ngi koy bokk ak yow tey ñu lay jaale ko nga xamante ne moom mooy sa wëllëre ba Jimi Mbaye loo ñu mën a wax ci kooku waaw Mohamed dañuy am naqar rek te damay wax tamit daan ne 2025 bi li ma ci metti li ma ci gis dafa bëri Mohamed waaw Mohamed nañ delluwaat ci ndonel mag li dëgg la Mohamed nañ defaruwaat ci suñu bopp Mohamed nit ñi nañ jug ci seen bopp te wut kaaraange te bañ a xeeb dara nee naa la noon du tàyyi dëgg la day sonn rek teg ay ngàndaayam waaye heure bu defaruwaatee ba jugaat nga xam ne jugaat na dëgg la moo tax keroog ba nga fi mujjee ma wax la ko waaw ne la ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir artistes yi di liggéeyante waaw nañ ko bàyyi dëgg la wax nga te waxoon naa la ne la boo fi ñëwaatee naa la sullil ay liggéey wan la yi nga xamante ni moom lañ def si dëkk bi yu bëree bëri dëgg la yéen ñi nga xam ne nag ba ngeen gis lu doy waar tey jii nii ci émission bi topp leen émission bi ba mu jeex macha allah jërëjëf Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou Serigne Cheikh Abdou dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ne nag moom mooy saraxu yi nga xamante ne yaa ngi koy def ci 2025 bi sarax boobu noonu saraxu mbër bi war a bëri la ci xamante ni moom mooy dimanche bi xaw ma samedi bi ci diggante Franc ak Ama Baldé Serigne bi sarax yu doy waar yi nga def yëg ci fas wi dar koy lab di dellu cosaan nga ne Mouhamed ma ne la naam nga ne ma kookee nga xamante ne moom laay jëflante dina daan incha allah Serigne bi sarax yooyu sarax lu mu doon billahi lazi laa ilaha illa huwa dama ne la kaamilub alxuraan laa téye di wax Mouhamed dëgg la Mouhamed mbirum seet mbirum lasraar dëgg la mbirum tegtal yooyu suñu borom daf ma see dimbali Mohamed waaw diggante Ama Baldé ak Franc waaw dama lay wax kii daan wax la nan la koy daanee wax la jotee yi nga xam ne dana am ci biir combat bi waxoon naa la combat bi gox ak gox la dëgg la ba ma la ko waxee léegi semaine lañ ci teg nga gisal ko sa bopp dëgg la da ngaa mës a gis Balla Gaye de déplacé wu di demal ci benn mbër signature contrat comme ni mu ko defee keroog dëgg la da ngaa mës a gis Eumeu Sène di déplacé wu di demal signature contrat kenn comme ni mu ko defee keroog déedéet da ngaa mës a gis Modou Lô di ko defee comme noonu ak keneen ak yeneen ak yeneen déedéet lamb ji nee naa la lambi gox ak gox la fi mu ne nii lamb bi gox ak gox la lamb ji sëriñ yu bëri nag maa ngi leen dégg ñu siy wax te nee naa leen dinañ leen dugal vaar lamb ji Mohamed man rek maa si xam lu wér lu leer loo xamante nii wax naa ko ci màgg suñ borom bind ko nga takk ko téere te ñaari mbër yi waaw am na ci koo xamante nii waaw mu ngi jëflante ak man ci suuf dëgg la bëgguma koo wax nag bëgguma koo leeral am na fii ab yóbbante di yaa ko war a yóbbaale après dëgg la yow xam nga lépp dëgg la naa bokkaale xam naa tur bi xam naa ko mu doon mu ngi noonu nag Mohamed waaw lamb ji surprise moo si am kon yuuxu dina ko jëpp fi ñu ko foogewul waxoon naa la ne la Franc bëre yi nga xam ne moom la doon bëre ci mbabat bi waaw bis bu ko indee ci arène bi Ama Baldé da koy daan sëriñ ma wax nga musiba sëriñ dama ne la Franc li muy bëree ci mbabat yi bis bu ko bëree waaw war naa ko ci màgg ak suñu borom dana juum sëriñ bi lamb ji di nga gis lamb ju neex Mohamed dëgg la waaye Ama Baldé na gën a fonk sarax yi moom Ama Baldé waaw bu mu xeeb benn sarax na fonk saraxu soow
moom Ama Baldé. na ko fonk. na ko fonk. suukar si lu mu gën a bëri ci génne. waaw na ko génne joxe. moom Ama Baldé. ndox mi lu mu gën a bëri ci génne. waaw na ko génne joxe. moom Ama Baldé. lamb ji li ma si gis dafa neex daal. moo tax li ma ci xam fi mu ne nii. am na ci loo xamante ni sax dama see bëgg a def code. da nga cee bëgg a def code dama am ay soppe yu may suivre. dëgg la te bëgguma tamit ñuy mer benn yoon. dëgg la waaw. macha allah waaye Mouhamed war naa ko ci màgg suñu borom ne lamb ji ngay gis lamb joo xamante ni mosoo koo gis ci arène nationale incha allahu taala al karim yi. moom combat bi. waaye li ma lay jox. mbër mi ngay gis mu koy indaale. waaw ci dernière réglage yi. waaw. dernière réglage yi. lañ koy wanale beneen billahi lazi laa ilaha illa huwa ci beneen ci dernière réglage yi la lamb ji di jeexee. sëriñ bi mbër moo mës a indi biir stade donte doo ñëw sax daan na ndax yow say tànk ndakaaru bariwul boo fa ñëwee rek soxlaa la fa indi waaye sëriñ bi sax sarax bu doy waar bi nga def si dugub ak pepp bi fas daal koy lekk sëriñ boobu sarax lu mu doon. sarax bi gis nga sarax. naa la ak ruuxu gu naroon a dem. su fekkonte ni tey jii da ngaa war a faatu ci bis bi. waaw nga yor kilo mboq mbaa nga yor kilo dugub di ko saraxe ji. waaw war naa ko ci màgg suñu borom fekk saraxe woo ko doo faatu. tant que sarax bi mu ngi ci sa loxo doo faatu. moom sarax bi sarax lu mu mënul fànq amut. dëgg la. waaye lamb. waaw ay tegtal la. dëgg la. waaye sama néeg bii duma ko génn. dëgg la sama kurus gi su ma defee samay sarax. def tegtal yi nga xamante ni moom laa def comme yi nga doon de gis ma ko doon def sànq ba pare. waaw war naa ko ci màgg suñu borom suma kurus gi ku ma ko teel nga am ndam. loolu nag maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax. dëgg la ñi ma jëflanteegul. xamuñu ma. dëgg la waaye ñi ma jëflanteel. xam nañ ma. dëgg la lem nag neex na. waaye soo ko mësut. doo xam lan lay saf. dëgg la Mohamed. waaw 2025 la ñu dugg génn nañu 2024. te 2025 dafa am yu doy waar lu ci war a xew. moom année mi yu bëree. moom 2025 la faatu gi dana bëri. ci ndaw ñi. mariage yi. ay déception yu bëri dana ci am. ci mariage yi. war naa ko ci màgg suñu borom ay mbetteel yu bëri dana am ci mariage yi nga xamante ni moo xew ci 2025 bi. wax nga musiba de sëriñ bi. beneen bi ci toftalu mooy. muy. nit ñi nañu jug ci seen bopp Mohamed. dëgg la jot na ren bënd mi dana bëri lool. ci nawet bi. maa la ko waatal. sëriñ bi teel nga ko wax ndax février la ñu nekk de. Mohamed. ma ko wax la ko teel a wax kum neex daggal vidéo yi nga téye ko nee naa la mbënd mi ren. kenn mënul wax du bëri ci Sénégal. mbënd mi. billaahi lasi. beneen bi ci toftalu mooy. waaw état bi na ci teel a jël ay responsabilités am. moom mbënd mi. moom mbënd mi ndax dana bëri leen lool. dëgg la. beneen bi ci toftalu mooy. waaw. 2025. waaw képp koo xamante ni bëgg nga ku la samp. waaw ba kenn du mën ci yow dara. waaw ku mënul jël gileem jaarale ko ci bën puso du mën ci yow dara. waaw seet ci Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou mu sangat la. masalla gis nga sangati 2025 yi mu ngi nii. sangatu 2025 yi. yi nga xamante ni moom lañ war a bindul. ak yi nga xamante ni moom lañ war a defar yëpp liggéey nañ ko ba noppi. moom sangat 2025 bi. jàmbu ak boole ko ak tegtal yañ ko war a boole rek moo ci des. Mohamed. waaw noonu dafa am te noonu dafa soxor. dëgg la ma liggéeyal leen tabaria daa ci lim boo xamante ni. ku ko sangoo ku la liggéey faatu. dëgg la. tabaria daa. waaw lim bi ma ci liggéey tey jii. waaw képp ku ko sangoo. waaw ku la liggéey danañ ko suuli. moom da nga tiim bàmmeelam moom tabaria daa bii. waaye Mohamed. waaw ma lay bàyyi ñu doxal incha allah rabbi. macha allah jërëjëf Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou di jàmbaar ci wàllum lasaraar waaye di jàmbaarloo ci wàllum xam-xam Serigne bi damay daal di ñëw seet ndax tey maa ngi lay fekk fii ci Touba dégg naa boo wàccee gaarasu Dakar ni ki dàq seet ci Touba laa jëm sa loxo la ñuy jàpp ni la dëlal kalandoo bee moo lay wàcce buntu këram ca Gédé Serigne mi sa digganteeg seet lu mu doon ndax seetal dégg naa koo seetal mu mel ni da ngaa dëkk ak moom. Mohamed damay la ilaha illallah bu baax a baax ci may gi nga xam ne may na ma ko ci wàllu seet. réew mi ñu nekk di réewum Sénégal. maa ngi dégg ñu naan ay maay seete ci loxo bi. dëgg la maa ngi dégg ay ñu naan maay seete ci ndox mi. dëgg la maa ngi dégg ay ñu naan maay seete ci pitaaw bi. dëgg la maa ngi dégg ay ñu naan maay seete sax si béjjën bi. loolu yëpp seetu xale la. dëgg la. loolu noonu lépp. ñi koy wax ak ñi koy def ñëpp. nee naa la. ñi nga xam ne ñoo ko ci bëri le. amut. dëgg la. xam-xam yooyu yëpp maanaam ñi toll ci jàng xam-xam. ñaare. waaw ñoo koy def. dëgg la. waaye Mohamed seetu kurus di seetu rawxaan yi nga xam ne da ngay toog fi nga toog ñu informé la lu leer. loolu réew mi di réewum Sénégal man rek maa ko fiy def. dëgg la moo tax dama lay wax ne réew mi di réewum Sénégal képp koo xamante nii. nga bëgg seet gu wér gu leer ci say mbiri bopp. woo ma man suñu Cheikh Abdou Serigne Saliou ma seetal la say mbir. ci seet wax la sa ay sarax. wàllum tabiha mu nekk loo xam ne Serigne si dañ koo ginnaawal bu baax a baax. dëgg la. xam biddiwu nit ki xam bisam xam couleur bi nga xamante ni mooy ay couleur yëreem. dëgg la ci lu muy doxe ak ci lu muy wuti. dëgg la ba ci oto bi ngay jënd da ngaa war a xam ban couleur la. dëgg la kër gi ngay jënd da ngaa war a xam fi mu nekkee ba xam place su rab la ak du place su junne. dëgg la ndax mën ngaa ñëw pàkk boo xamante ni junne moo fa dëkkoon. nga ñëw jënd ko. waaw bëgg koo tuxal moom ak njabootam. waaw du ko nangu. dëgg la. moo tax ngay gis ñaare kër goo xamante ni dañuy forcé sanc ko. waaw def fay ñu fay dem ngay gis xale yi di judd di nekk ay handicapé. waaw ñu judd di nekk leneen ak leneen. waaw moo tax damay wax ne wàllum seet Mohamed. waaw képp koo xamante ni bëgg nga seet gu wér gu leer. waaw
wan naa ko ci màgg suñu borom su ma la seetalee waaw danaa la seetal ba wax la ci sa biir néeg waaw alal boo xamante ni daf laa réeroon bu yàgg nga di ko wër te mënoo ko gis Mouhamed seet yemuma ci ak ku yàlla bind moom seet wàllum seet moo tax may wax ne doomu aadama bi su ñëwee jox ma turam ak tur way juróom bu jigéen waaw ma xoolal ko tabixaam waaw wax ko natiiram waaw wax ko ci juróom-ñaari bis yi ban mooy ci bisam waaw wax ko sarax bi nga xamante ni mooy saraxu biddiwam ak sarax bi nga xam mooy saraxu bisam waaw war naa ko ci màgg suñu borom bu ko defee balaa ren di déwén mu gisal boppam ak yëkkati koo xamante ni mosu koo gis ci àdduna macha allah ayca mi ngi noonu Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou waaye Serigne bi damaa génn seet romb seet ñëw ci nopp nag maaraay dañ ko yombal ba mu yomb nopp 24 heures nopp 72 heures nopp joni yow nga ne ma ki may noobal bu ko neexee mën na ñëw toog balaa muy jógee fii ka ma koy noobal mu woo ko appel Serigne bi sa nopp noobalu mu doom Mouhamed man sama nopp dama koy garanté te dama la ciy wax lu wér lu leer Mouhamed bu fekkee da ngaa bëgg ma noobal la nopp gu wér gu leer su la neexee nga taal sa oto nga déplacé wu ñëw ba egsi ma liggéeyal la ko Mouhamed bu fekkente ni da ngaa nekk ba bitim réew bëgg a nooblu nag te mënoo déplacé wu mënoo ñëw fexeel ba jox ma turu ki ngay nooblu ak ya nga xamante ni moom laa soxla rek wan naa ko ci màgg suñu borom am naa ci boo xam ne comme ni ma la koy waxee mooy bi may def ci gagub ginaar bi noonu nga xamante ni su ma ko defee ci gagub ginaar bi balaa 24 heures a mat kama la boole daf lay topp comme ni xaj di toppee boromam dafay yuuxu di jëm si ci yow di yëkkati ay kàddoom di jëm si ci yow di yëkkati alalam di jëm si ci yow nopp googu mooy nopp gi nga xamante ni ci gagub ginaar laa koy def suul ko fuy tooy balaa 24 heures mag fajar ci ginaar heure bi mu doon sab balaa muy sabat billahi lasi kama la booleel da nga am ak mbettel ci moom ne kii su ma ko wattandikul danaa ko def lu danaa ko trompé wala ma def ko leneen ak leneen moo xam góor moo xam jigéen nopp tubaab nag moom réew mi ñu nekk réewum Sénégal ku ci tëkkale sa bopp ak man nee naa la yaa ngi ci néeg bu amul làmp ilaha illa huwa su ma wooye ba ñu déggante téléphone waaw ba ma jël piison ba rend ko ba jël xawaatim bi ba teg ko waaw ba rend piison bi ci kaw xawaatim bi ba jël xolu piison bi teg ko ci kaw xawaatim bi def ko ni ma ko war a def waaw takk ko ci kaw garab bàyyi ko muy saddamtalu waaw ñetti téere lay doon benn bi laay jël takk ko ci kaw garab waaw beneen bi ma jël ko daaj ko ci garab waaw beneen bi ma jël ko suul ko fuy tooy bi may daaj ci garab gi waaw di yëngatu di saddamtalu waaw boobu mooy la tourné xelam bi bi nga xamante ni moom laay daaj ci garab gi waaw boobu mooy dëgëral seen diggante bi nga xamante ni moom laay jël suul ko fuy tooy waaw boobu mooy neexal seen diggante Mouhamed noob yor naa ci ñeent fukki secret ak benn yoo xamante ni benn bu ma ci laal wallahi wa rabbul kahbati ci wàllu su la neexee nga dem tëdd ñu nelaw ci noob kama la booleel bu ko woo téléphone bu ko message nga xool bu fekkente ni dama laa liggéeyal noob bu 24 heures yi waaw mbaa ma liggéeyal la noob gi nga xam ne ñetti fan lay jëre jàpp waaw ba noob gi nga xamante ni juróom-ñaari fan laa koy liggéey waaw mu jàpp waat naa ko ci màgg suñu borom bu ma la ci liggéeyal ma wax alhamdulilahi rabbil alamin te xam ne suñu borom nar na laa dimbali loolu moom am naa ci firnde bu wóor te sànq rek dama laa fekk ngay wax appel vidéo ak sa turandoo tubaab bi nga xamante ne moo nekk Espagne ndax nopp moom wax dëgg fee la moo xam nit ku weex la moo xam nit ku ñuul la amoo ci morom waaye sëriñ bi ginnaaw ba ñu gëmbee nopp jàll seet damay daal di ñëw ci jaaro bi sa jaaro dégg naa kooku mos a jox mus ku ne raw na ay morom waaye raw na ay maasam kooku mos a jox ku ne moo xam boutique la yor moo xam lu mu mënta doon wax dëgg fee dañ koy naan sëriñ bi jaaro yi day war yi ñëw jaaro yi mu doon yooyu tamit Mouhamed jaaro bii ku yàlla na la dimbali doo ko am moom jaaro bi Mouhamed jaaro bii waaw ku naru dimbali sa ay waajur dara nekk millionnaire ci sa dund doo ko am Mouhamed jaaro bii waaw képp ku ko am di nga yëkkati moom jaaro Mouhamed jaaro bii maa ngi koy liggéey ci làmmiñu kàkkatar ak ya nga xamante ni moom la war a àndal moom jaaro bi bu yàlla dogalee nga am nga woo ma téléphone mbaa nga doxal sa bopp ñëw ba ci kër gi waaw boo ñëwee su ma la xoolalee ba noppi waaw xool sa tabiya xool sa nature ba xam fi nga bokk bañ waxtaan ba déggoo ci li ma koy liggéey waaw war naa ko ci màgg suñu borom su ma la ko liggéeyalee billahi lazi la ilaha illa huwa balaa mat 2 mois nga gisal sa bopp résultat yu wér yu leer boo amee ñaari wér gisoo nga delloo si waatal ma jaaro bi ma may la jaaro bi nga ñëw ma delluwaat la sa xaalis si jaaro bi képp ku ko takk di nga nekk millionnaire sa dund xanaa kum li xaali jaaro bi boo ko takkee ñenn ñi naan day luxus ñenn ñi naan day sàcc ñenn ñi naan day fitis waaye du ci benn jaaro bi maa ngi koy liggéey ci làmmiñu kàkkatar day xëcc alal moom jaaro di xëcc ay nit boo ko takkee lépp loo xëccoo yaay borom moom jaaro kenn du xëccoo ak yow ba nga ba mu mujjee ci ay loxom déedéet ku xëccoo ak yow dëgërante yow war naa ko ci màgg suñu borom la mi xëccoo yow ci ay loxom ci say loxo lay mujj ci jaaro waaw ci jaaro bi jaaro bi boo ko takkee di nga am bayra di nga am ak ubbiku di nga am kaaraange ku mënul jël giréem jaarale ko ci bën bënu puso mënul ci yow dara li ma ci wax nii nag li ma bàyyi ci jaaro bi moo ëpp dëgg la waaye képp koo xamante ni bëgg ciy leeral mbaa nga bëgg ci lu wér waaw da nga may woo incha allah rabbi masallah jërëjëf Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou mu doon jàmbaarloo ci wàllum xam-xam waaye tamit mu doon jàmbaarloo ci wàllum nasaraan
yow internet Cinevox Plus daal ñu lay miin ndax ay révélation yi nga xamante ne yaa ko def depuis 2023 ba le 2022 ci déew asi dabla nga boobu ba léegi yaa ngi def ay révélation yoo xamante ne boo ko defee rek bu àdduna desee ñetti fan wala sax semaine bi dañu ko daal di gis sëriñ ñi waxtu bi daan nay jeex waaye balaa ñu koy jeexal dañuy dem ci kooku nga xamante ne moom moo faatu ca université ba ñu bari naa dafa xaru nga ne ma kaay moo wane li ko rey moo xam na korom fan la moo xam nu mu noonu sëriñ loo may wax ci jëmm jooju nga xamante ne moo faatu Mohamed ma doon juróom-ñaari fan bi ma la ko waxee léegi. dëgg la interview bi mujjee def. nee naa la. waaw danañ fekk élève boo xamante ni dafay daal di faatu te balaa muy faatu dana fi bàyyi ab bataaxal boo xamante ni dana wër àdduna dana siiw. dëgg la Mohamed. rab yi léegi dañoo bëri. dëgg la Mohamed. waaw junne. mën na laa jàpp. réyal sa loxo bi ba mu rëy. waaw sewal sa loxo bi ba mu sew ruuj. waaw Mohamed. waaw junne mën na laa téye fatt sa ak noyyi. ba ray la. dëgg la nit ñi ñëw ne da ngaa xaru. waaw fekk xaruwoo. dëgg la Mohamed dama cee xam lu wér xam ci lu leer. Mohamed man seet gii ma yor. waaw ku ko bëgg a am. da ngay dee dekkiwaat. moom seet Mohamed. waaw seet gi ci man la nekk. ci sama jëmm la nekk ci sama deret la nekk suñu borom moo ma ko mooñaalee. moom nekk loo xamante ni gis-gis yemoo ma ci ku yàlla bind. dëgg la ba ma lay wax ci ci xaw xale boobu nga xamante ni moo faatu boobaa léegi yaakaar naa 9 jours la xaw ma 7 jours. dëgg la billaahi la si yàlla ma tax di wax waaye dama ne la. waaw ki nga xamante ni. waaw moo dem noonu ñu ngi koy ñaanal yàlla mu jéggal ko te yërëm ko. dëgg la waaye li nga xamante ni moo ci nekk. waaw dinaa la ko leeral ba mu gën a leer. ayca waaye nag dafa am loo xamante ni moo ci nekk lu bëri. muy maanaam. ci bërëb yi nga xamante ni ci la ñuy jàngee fii ci Sénégal. waaw ku fay yóbbu sa doom. waaw na nga ko wutal kaaraange. soo ko wutalu kaaraange da ngay xëy rek ñu tàggee la ko lii maa la ko mën a waatal. mooy bëri bi yàgg bërëb yi ñuy jàngee France. waaw bii yi toll ci 2025 bii. waaw at mi atum jaan la. sanatu sax ban lañ koy wax. di atum 2025 bii dafa am ay sarax yu ci war nañ ko ñëw nañ jox ko man ma wax leen ko ñu def ko noppal seen njaboot. dëgg la boo sangatuwul sax génneel sarax yi nga noppalu. dëgg la at mi xewoon na fi 2013. 2012. waaw Macky Sall di jël nguur gi. noonu la fi xewewaatee tamit 2024 bii. di Diomaye di jël nguur gi. dëgg la kon at mi tegtali dafa kii président day wàcc président toog at mi si lay ñëwee lu ci bëri. dëgg la ci jamono jëm fi ñëwee woon tamit ci jamono Abdoulaye Wade ñëwoon na ci. kon at mi. secret yi ci nekk ak yi ci nekk yëpp. dama ciy def kon. waaye Mohamed. waaw da nga maa fekk ma yor ay liggéey yu bëri. dëgg la Mohamed nga fekk ay doomu aadama yoo xam ne dañoo jógee fu sore am yaakaar ci sama jëmm ji ñëw toog. dëgg la man jóge ba Dakar da ngaa mënul ñàkk. ci man dëgg la ndax da ngaa bokk ci man ndax da nga maa ji loo xamante ni. mu ne suma la koo faaj. dëgg la moo tax. saa yoo ñëwee ne ma dama lay jël interview sëñ bi. su ma fekkee ma xat sax danaa la muñal te danaa la ko nangul. dëgg la te jëm yàlla tax. macha allah ndax bëgg lan. njëriñ askan bi. dëgg la ndax xam-xam buy la boo xamante ni. fekk tojul rek du am njëriñ. dëgg la moo tax lu bëree ñuy génne di ko leeral. di ñaanal ñëpp jàmm. macha allah waaye nag naqari na maa ñëwal loolu. dëgg la waaye ki nga xam ne moo ma ñëwal lii Sëñ Fallou Seye nekk fii ci Touba. rafet na lool saa yu ma ñëwalee rek ma xam ne. sol naa yére. dëgg la waaw maa ngi koy ñaanal yàlla mu am jàmm. te am gudd fan te am wér gi yaram. te am wërsëg. mu ngi fii Touba. képp ku ko soxla incha allah taala karim yi. mu ngi Touba. macha allah maa ngi tàggatoo di ñaanal ñëpp jàmm. di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu sotti jàmm ci réew mi di réewum Sénégal. te defal ko mboolem jullit. macha allah jërëjëf Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou sànq ba léegi gis ngeen téléphone yaa ngi kar moom wala leen moom dafa nekk ci liggéey ndax nag wax dëgg fa yàlla lu ñëpp wax mooy dëgg te lu ñëpp joxeñ tamit mooy dëgg Serigne Cheikh Abdou Sénégal gi yëpp nee nañu ñëwa fii ci Sénégal yaay borom révélation yi waaye yaay borom ñaan gi wóor gi waaye yaay borom gaara gi dinañ jox leen di daje beneen incha allah ak yeneen waxtaan fii ci Cinevox Plus jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf